yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak sunuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat tey ci borom xam-xam yaakaar naa duñ leen ko présenté di El Hadji Abdoulaye Thiam ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité bi nga xam ni saa suñ ko yittewoo itam mu yombal ñu li ni mel El Hadji Abdoulaye Thiam ñu ngi lay nuyu ginnaaw di la ndokkel ci guddig bi nga xam ne ñu ngi ko doon màggal di guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu itam nga nekkoon ci ay liggéey yu am solo waral ñu xaw a gëj a def jotaay di la wax asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatullah alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqina wala udwana ila ala salimin nuhayyikum jamian wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw bu ñu leen nuyoo di fay nuyoo ki nga xam ne mooy borom site bi di Muntaxa nga xam ne mi ngi yore site bi ñu wax jàmm ji info ñi ngi ñaan yàlla ni mu tuddee sitam boobu yal na ko yàlla jàmmalale moom itam te jàmmal képp koo xam ne nii mi ngi ñuy déglu Muntaxa ñi ngi nuyu waa réew mi yëpp di nuyu waa bitim réew di ñaanal képp koo xam ne nii dafa tawat yàlla saafara ko di ñaanal képp koo xam ne nii dafa nekk ci jafe-jafe yàlla teggil ko jafe-jafe yooyu ñu ngi lay wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam jërëjëf El Hadji Abdoulaye Thiam El Hadji Abdoulaye mu mel ni gàmmu gi naka nga ko dundee ak taxawaayu gàmmu gi mu mel ni itam nekkoon li nga xamante ni nga defoon ko yitte lool ba tax ne jotaay yu bëri nga ajoon ko naka nga dundee gàmmu gi gàmmu bi nga xam ne lépp guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. waaw gàmmu gi dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamina ndax jullit bu nekk war naa sant yàlla benn borom waykat dafa wax ne alhamdulilahi lasi xalaqana wa rasaqana walam yatrukna xamalan mu ne war nañoo sant yàlla mi nga xam ne moo ñu bind ñi nekk doomu aadama te mënoon ñuy bind ñi nekk bàyyi ma soo déggee mu wax loolu nag mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam lépp lu yàlla bind rek doomu aadama la ci gën a fonk waaye xeet wu nekk it am na lu ci yàlla gën a bëgg mooy xeetu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam su fekkee ne yàlla ci xamam gi ci la xamalee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam te ci xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla wàccee alquran te ci xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla farataalee pour ñu aji màkka te ci xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla farataalee pour ñu julli yu juróom te ci xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla farataalee pour ñu xoor weeru koor yaakaar naa ne kooku kon su fekkee dañoo wax ni juddoom la ñuy màggal kon dañuy wax rek la bàyyi doon wax fa tammalanal bushra wa hamma nawaaluhu loolu moom moo tax ñun sunu mbégte ak sunu xol lépp mooy su boobaa bis yooyu dañ koy def ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon ñu nekk ci yitt yooyu di ñaan yàlla ne comme jàll na ci jàmm ñu ngi ñaan yàlla nañu fekkaat ci jàmm te lépp luñ ci def rek yàlla nay fekk maanaam muy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw salaamaaleykum macha allah. waa kay El Hadji Abdoulaye mu mel ni tamit nekk na loo xam ni am na solo comme na nga ko waxee guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka lañ ko war a màggalee xëy na màggal nañ ko ba noppi waaye taxawaay bi nga xamante ni saa su ne su jotee rek nit ku nekk itam na nga ko war a jullit bu nekk rek war nga ko teg ci anam bi nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. waaw xam nga Muntaxa léegi jamono bi dafa sensé te nit ñi xameetuñ borom xam-xam ak waxkat ndax. téere bi ñuy njëkk a jàng daf lay wax ne la maanaam mukkalaf kan mooy mukkalaf mooy koo xam ne togg nañ ko jëf mooy koo xam ne bàkkaar war naa wàcc ci moom mu wax ne la kan mooy mukkalaf ak lan mooy njëlbeen nag li war ci mukkalaf maanaam koo xam ne ni dafa war a gàddu responsabilité bi nga xam ne ni moo tax yàlla bind ko mu ne la kooku njëlbeen nag li war ci moom mooy mu gëm awalu ma yajibu alal mukallaf tasxiihu imaanihi tam wéral ngëm ga nag mu topp nag lépp loo xam ne ni dana yéwénal ak ngëmam mu fexe koo xam gannaaw loolu it boroom Laxdari boobu jàngal na la booy laaj na nga laaj boroom xam-xam booy roy na nga roy boroom xam-xam ñu ne ko kan mooy boroom xam-xam mu ne mooy ñi nga xam ne
dañuy topp sunnatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nga xam ne nit mën naa am xam-xam te du topp sunnatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bii topp sunnatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ngay dégg da nga ciy dégg ñu ne la képp ku topp sunnatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga dugg aljanna waaye nag ku ko topp nag ma gis ren borom xam-xam boo xam ne dafa def ay definam ba pare jalit bi ko taxaw ci penc mi ne maa tey muy Modou Fall man damay wax ne kooku amul xam-xam ndax su amoon xam-xam gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo tagg ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko mos a tooñ Mustafa yu ay tooñ te nit su jàkkaarloo ak nit di ko tuddee noo xam ne nii yàlla bindeewu ko kooku saka am xam-xam dafay daal di des te ba bare jaalit bi ko ci guddeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi lay maddal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay wane sa jabar ne na jug taxaw suñ maddee nga wax ay jikko ci sa jabar te jikko yi nga ciy wax yépp du jikkoy jullit jikkoy maa ko bëgg rek la waaye est-ce que melokaane na melokaanam jullit est-ce que muuru na est-ce que bana mees bi est-ce que bana nangam est-ce que bana nangam yooyu yëpp waxoo ci dara waaye yaa ngi koy madd kon yow da ngay madd ngir sa poos waaye mëddoo pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme mooy ci li ma la doon wax rek nee na bu leen roy na ngeen roy borom xam-xam yi bu ngeen di laaj na ngeen leen laaj ñu ne ko ñan ñooy borom xam-xam yi mooy ñi topp sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku topp sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ lay maddal nga ne xool leen sama jabar wala ku topp sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis jaam boo xam ne ni yàllaa ko bind comme ni mu la bindee nga tuddee ko leneen ne ko dàngin loolu te gis nga nit doomu aadama dugg na safara ci muus doomu aadama dugg na aljanna ci xaj moo tax ñuy wax ne nit bul xool nit ba mu nekk ci lu bon wala nga gis ko mu nekk ci ñaawteef ba nga ne kii bu dee safara la jëm ndax yàlla mooy jéggal ñëpp yàlla mooy rahmaani moo rahimi mooy yërëm képp ku ko sopp fii ci àddina bi ba sàng la sutura waaye mooy yërëm képp ku ko sopp ci alaxira ba dugal la aljanna nga gis ne ci ñaari muus moomu ak xaj bi ne nañ jigéen la woon joo xam ne nii danaan jaay boppam ba benn bis rek mu romb benn xaj bu bucc aw làmminam mar di wër teen bi munta bëgg naan mu def ay pexe ba nàndal xaj bi mu deexee yàlla dugal ko aljanna ngir nàndal gi mu nàndal xaj bi te ne nañ mooy katab yàlla la xoon kii am muus la jël da daan julli di xoor di joxe asaka di natt muram koor di def lépp loo xam ne nii jullit dana ko def waaye benn bis yàlla xiir ko rek menn muus rek mu ne muus mi daf ko sonal mu yeew ko joxut muus mi mu lekk joxut muus mi mu naan ba muus mi dee jëf jooju mu jëfoon muus mi moo tax bi mu deexee yàlla dugal ko safara soo déggee borom xam-xam yi di jàngale kuñ falas nit dana nekk ci dara ba yaakaar ne lu baax la waaye làmminam dana ko tooñ ba nga xam ne ni su ëllëgee yu baaxam yooyu mooy ku ñu falas yu baaxam yooyu dana ko fayee ñi nga xam ne ni ñoom la doon wax ci ñoom ba nga xam ne ni yu baaxam yooyu dafay jeex su ko defee nag yooyu nag mooy tax ñi naan kuñ falas mu dugg safara yàlla na ñu ci yàlla musal waaye daal dama laa wax ne daal jamono ju ñu toll nii bëri na ku nekk ci télé yi ak rajo yi di wax ñu tuddee ko borom xam-xam te fekk duhut borom xam-xam waaw. jërëjëf El Hadj Abdoulaye Thiam yaakaar naa ci buntu boobu ginnaaw si rek ni ñu ko waxee ginnaaw gàmmu gi doon màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mu tukki woon génnoon macha allah day soog a ñëw waaye ñëwit bi itam mooy jotaay bu njëkk bi nga xam ne jàkkaarlu nag mbokku téléspectateurs yi ci jàmm ji info di ko jaajëfal itam di ko ndokkeel tam fi nga xamante rek jugee na fa macha allah itam tukki woon rek lu ko waral rek mooy guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam El Hadj Abdoulaye dañ mel ni rek dañuy ñëw ci gis nañ jamono tam El Hadj Abdoulaye faw ñuy waxtaan ak askan wi ndaw ñi gis nañ ñi nga xamante ni daanaka njaboot moom kilifa dina yar njabootam bu génnee ci mbedd mi rek wax dëgg yàlla amaat beneen melokaan léeg-léeg mu jël butéel bi amaana muy naan sàngara mu amaana muy tux
cigarette moo xam ak lu mu mënta doon daanaka comportement boo xam ne waajur gi dina ci sonn mais amaana dina dem ba jël mbir yoo xam ni commencé na ko yàq mbedd mi commencé koo yàq ba mu chronique ci moom El Hadj Abdoulaye ba ñu jàpp ne kii yàqu na ba sax mën nañ dem sax ba waajur yi tàmbane abandonné ko bàyyi ko ci mbedd mi ndax loolu solution am na ci. waaw solution am na ci gis nga jullit bi ko yàlla joxe ab téere rek muy alquran rek nga xam ne ku dee danañ la laaj lan moo doxoon sa téere boobu lépp lu mu bëgg ci la ko yàlla defal ni muy liggéeyee àddinaam ba am li mu bëgg a am téere boobu ci la ko yàlla defal téere boobu noonu maanaam ci la faju ko xaajoom nekk moo xam xaajooy biir la moo xam xaajooy biti la te téere boobu noonu ñi ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy alquran yàlla moom mu ngi ciy tudd ne yow jaam bi ñaan ma may la yow jaam bi ñaan ma may la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na leen yow jaam bi na nga xam ne kat ñaan mooy sa ngàndaay ñaan mooy sa ngàndaay ci boo feebaree ñaan mooy sa ngànnaay boo feebarlee ñaan mooy sa ngànnaay boo néwee doole ñaan mooy sa ngànnaay buñ la néwalee doole kon nga xam ne kon képp koo xam ne nii yaa ngi ci melokaanu woowu am na ay alquran yoo xam ne nii képp kuñ ko bindal jox la ko naan nga naan ko boo doon tux sàngara wala boo doon naan sàngara wala ngay tux cigarette wala moo xam ci xeet yu bon yooyu boo ciy def yàlla dana ko rocc ci yow ba mu jeex tàkk ci loo xam ne nii amul lim ndax dama lay wax ne la loolu nit mënu koo naan ñetti fan wala juróom-ñaari fan te duhul ne ba nga lu bon li nga nekkoon waaye est-ce que jan yaay moom la doomam jaral mu nekk ci mbedd mi mu utali ko ñaan pour mu génn ci lu mu nekk yooyu yëpp itti la damay wax ne nit ki su fekkee ne dañ koo jàpp tëj ko kaso nga jëndali ko wutali ko avocat su nekkee ci loo xam ne nii mën na koo yóbbu ci kaso war ngaa mën a fexe ba nga xam ne nii maanaam du ca dugg wala la lay jaral ba nga jaay ba uti avocat bala ngaa yegg ci loola nga jaay loola fexe ba nga xam ne nii yàlla dana ko teg ci siraatal mustaqima parce que ihdina siraatal mustaqima gi ñuy jullee muy fatihatul kitab nga xam ne ihdina siraatal mustaqima ci la nekk kooku jàmm bi bët bu set dana ko wax ci juróomi julli yëpp ci ràkk bu nekk soo ko calculer da nga xam lim bi ñaata la. mbokk yi yaakaar naa ne xam-xam pur et dur la ñuy waxtaanee El Hadj Abdoulaye Thiam tabarkàlla ku ko xam-xam yi itam fi mu cosaanoo itam xam ay waajuram waaye tamit di sëriñ daara waaye tamit di baykat nag ni ñu ko waxee itam teewul ba léegi léeg-léeg itam nga woo ko fekk ko ci tool yi tabarkàlla ca diwaanu Saloum xam ni lu ko yitteel yëpp moo di wàllum liggéey El Hadj Abdoulaye mu mel ni damay ñëw mënul ñàkk ma koy tudd ndax daanaka ñu ci bëri xëy na dañ koo réenee mbir muy Kanzul Maal mu nekk li nga xamante ni wax dëgg yàlla liggéey bi ku ko xool xam ni liggéeyu yéene la waaye ana ñi xam dayo bi ana ñu xam dooleem ak tolluwaayam Kanzul Maal bëggoon naa ci ñi nga xam ne ñu ngi koy soog a dégg tey loolu mooy lan. waaw Kanzul Maal fan yee passé rek laaj nga ma fi sax ma ne la man bu ma sañoon sax du ma wax ci Kanzul Maal ndax Kanzul Maal da nga koy wax nit ki dégg ko maanaam bëgg ko te xamul ne ñëpp ñoo ko mën a am. te Kanzul Maal képp koo xam ne ni bëgg ngaa jiite mbooloo wala wala am nga alal joo xam ne ni bëgg nga mu toog ci sa loxo yi wala bëgg ngaa toog ci sa sëy wala bëgg ngaa toog ci bureau bi nga nekk wala bëgg nga li nga nekk du dagg daa iman il faut nga ut Kanzul Maal il faut nga ut ko. El Hadj nga baal ma nga baal ma foofu ma ñëw waaw maa ngi ñëw foofu El Hadj Abdoulaye maa ngi ñëw tuuti foofu parce que tam yow xam-xam bu ñu toog yow damaa bëgg ñuy pelloo mbir yi ndax askan wi dañu doyal say jotaay ci xam-xam tey am na ñi nga xam ne El Hadj Abdoulaye ci Kanzul Maal tey ñiy jiite mbooloo dama ko dégg ci biir wax mais am na ñoo xam ne El Hadj Abdoulaye am nañu xam-xam am nañ dayoo comme yor nañ ko mais dafa mel ni wax fa dëgg yàlla bu ñu ñëwee ne sarax wala di wut mbooloo lu demee ni élection yaa ngi nii moo xam élection présidentielle moo xam élection locale wala législative yi est-ce que dayo boobu nga xam ne nit ki wala ñooñu nga xam ne ñu ngi wut Kanzul Maal bi baax na ci ñoom. xam nga damay wax ak yow ci xam-xam boo xam ne ñi may déglu nañ ma déglu bu baax te li ma leen di wax ni suñ ko déggee ci man it bu leen sama làmmiñu bopp yu doy nañu gëstu gis nga ci bu njëkk soldaar sax bu daan dem xare dañ leen daan bindal téere boo xam ne maanaam bu feeg ñu ngi koy boot ci seen gannaaw gi balab xare du leen rey yaa ngi dégg li ma lay wax su fekkee ne it yow da ngay wut nguur feeg mi ngi ci sa gannaaw gi nguur gi nga xam ne nii moom nga soxla yàlla dana la ko jox
ñaareel ba tegu ci it su fekkee ne yàlla daf laa jox nguuru it feeg ba ngay baxeekoo ci maanaam ci àddina foo toll yàlla nguur dana ko def ci yow dana ko def ci sa njaboot te gis nga ñi nga xam ne tey dañuy yore ay millions ñi di ko kàmbur yàlla lañ koy waxam ñi di ko sàcc suñu amoon kanzul maal moo raw sa caméra surveillant xam nga caméra surveillant ki ci am soxla mooy ki ñu jël alalam mu bëgg identifier kan moo ko jël waaye boo amee kanzul maal nag moom yaakaar naa ne nag moom fa leen di gëlëmal sax ba nga xam ne ni duñ xam sax fu sa alal nekk te kanzul maal li ma lay wax nii lu garaaw la de da ngay gis boneen borom alal boo xam ne tey li mu am ci ay alal ay milliards su deewoon tey bala moo am ñetti fan nga gis doomam yi ci mbedd mi ñuy yalwaan soo amoon kanzul maal du demee noonu te kanzul maal soo ko amee kenn du yàq sa alal kenn du yàq sa alal moo xam façon yàq bu nekk nag waaye lii ñuy wax nag xam-xam la boo xam ne nii bu wét a wét la su fekkee ni it yàlla daf laa may daraja nga nekk borom xam-xam te nga bëgg yoon wi nga nekk say doom duñ ko wàcc ëllëg soo amee kanzul maal yoon wi nga nekk ëllëg say doom ci la ñuy aw te buñ ko wàccee say sët ci la ñuy aw ñëpp ci la ñuy aw te damaa bëgg rek nga xam nga seetlu rek ndox fa mu daan taa ba léegi boo fa demee fekk fa tepp-tepp gis nga bu njëkk muy alquran mii ñuy jàng nit ñi di ko mokkal bu njëkk da nga daan foog ne ay kër gi rek moo hittewoo moom rek moo xeeyoo mokkal alquran waaye léegi boo xoolee adduna bi yëpp ñu ngi jàng alquran ñu ngi koy mokkal ci xeet bu nekk ci nit ku nekk ci géñe gu nekk ci kenn ku ci nekk nga xam ne kon may yàlla lu yaatu la wa anna al fadla bi yadillahi yuhti man yashaau wallahu sul fadlil azim dafa am benn politicien bu mag boo xam ne dafa am ku ko mos a ñëwal ci man waaw bi mu ko ñëwalee ci man ñu waxtaan mu ne ma kii ay mbiram noo ko gisee ma ne ko man nag du may faral di xëy di jël benn tur rek naan diw mii nangam te duhu ne moom ci boppam moo ma sant mu ne ma maag moom ñooy ànd damaa bëgg nga wax ma ci moom ma ne ko feeg moom ni muy campagne nii lu mu bëri milliard ci lii nga xam ne nii moom lay ut du ci nekk député du ci nekk maire du ci nekk président mu ne ma ay yow kii réew mi la soxla di ma ne la li ma la wax du ci nekk député du ci nekk maire du ci nekk président mu ne ma lu tax ma ne ko parce que moom dafa am lépp loo gis rek dafa am fondement te moom li nga xam ne nii moo war ci fondement xam nga xam ne moom la war a am pour war a laaj réew wala moom la war a am pour war a laaj quartier wala moom la war a am pour war a laaj am mairie moom dafa nekkul ci moom mën naa jaay xalalam ji yëpp nag ba mu jeex waaye yii ma la wax nii du ci mos a dégg benn élection locale jàll gisul dara yeneen élection jàll gisul dara mu ne ma sëñ bi lu ciy pexe man damaa bëggoon nga wax ma bu fekkee am na sarax ma ne ko kii amul benn sarax bu mu mën a génnee ba tax li ma la wax ni mu mën cee jot fa am lu xaju ci moom léegi nag ñooñu dañuy dem ci ay nit ñoo xam ne nii xam nga dem ci nit rek na ko ñaanal ma rek damaa bëgg falu daf bala ngaa wax damaa bëgg falu fa am lu war ci yow ba pare nga soog a wax ne damaa bëgg falu bala ngaa xëccoo dara fay fekk nga nekk ci course ba waaye ku bokkut ci koo xam ne nii yow waroo def examen koo xam ne nii waroo def examen nooy xëccoo dara ngay fexe ba bokk ca course ba boo bokkee ca course ba nag na ñaanal ma jiitu waaye yow bokkoo ca course bi ba pare na ñaanal ma jiitu doo jiitu. jërëjëf El Hadj Abdoulaye yaakaar naa ne waxtu bi ku gëj a toog ak moom rek wax dëgg yàlla dañu gëj a toog ak moom moo tax jotaay bi tabarkàlla ñu namm ko lool ndax fu ne rek la ñuy laal ci question yi di dellu seeg moom El Hadj Abdoulaye ñu ñëwaat tuuti xam naa waxtu baa ngi waaw ma tegal ko ci ne ko moom ci boppam dafa am lu muy jëfandikoo ci wàllu ñaan yàlla te mi ngi fay ànd ak benn doomam bu jigéen munu ma ne ko feeg bàyyiwu ko te dañ ko fay tuurloo deret joo xam ne nii moom waru ko faa tuur ma ne ko fekk bàyyiwu ko muy sulmaani yu boobu ma ne ko munta dem fenn bañ ñaanal ko yàlla ba mu jël dara wala mu gañe dara moom bi mu demee ba wax ak moom mu ne ko effectivement li mu wax dëgg la waaye kooku nag damaa yàgg ak moom ma ne ko nag ba mu yàggee ak moom nag léegi nag fi mu toll nii mbiram dafa yàqu ndax lu lëndëm ku ko njëlbeenoo doo xam dara sag mujj ci yàqu rek lay mujj waaye nag pour mu defaru nag mbir la
mbokk yi kooku mooy El Hadj Abdoulaye Thiam numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi yéen ñi ko yittewoo 77 la 077 15 64 numéro ba bi itam am na WhatsApp ku ko woo itam jotoo ko lu ci bëri nag itam xëy na ñàkk jot bi le waaye itam bu noppee rek dina la tontu ci WhatsApp bi El Hadj Abdoulaye wàllu permis muy wàllum këyit moo xam wàllum permis moo xam ca diwaanu tugal ca France moo xam ca bitim réew États-Unis nga ciy jëflante ñu ci bëree bëri El Hadj Abdoulaye mu mel ni wàllum këyit am na xëy na du ko jug rek xam na ñu ci bëree bëri ñoo ngi woote ci wàllum kayit mais wàllum kayit mu mel ni dafa mel ni su may gis saa su ne ak ni ngay doxee xam-xamu mag ñi la cosaanu mag ñi la fan nga koy teg saa su ne ba boo visé rek mbir yi day dal. waaw xam nga li ma lay wax nii xam nga bu njëkk su nit bëggaan a doon dara damaa bëgg a nekk préfet wala damaa bëgg a nekk député wala dafa am loo xam ne ni damaa bëgg a nekk setek nga xam ne jamono yooyu setek xam nga setek nit ñi dañ ko daan jëkkalante pour nekk setek mooy ñi nga xam ne ñooy ilif wàllu gerte geeg yooyu ci àll beeg yooyu noonu nga gis ne yow kenn doo ko soxla dafa am ñu bari ñoo koy soxlaal nga jox sëriñ bi lay ñaanal sa tur mu ñaanal la bañ fal la nga ne ko diw daf may xeex mu ñaanal la ba diw moom di la xeex dootu la xeexati nga gis ne wàllu permis man ci bitim réew képp koo xam ne ni mi ngi ci sant ñaan yow am na ci ay audio yu bari tegal naa la ko déglu nga ko bu baax a baax du may faral nag di def yenn yi waaye damay wax ne képp koo xam ne ni dem nga bañ jox la rendez-vous wala moo xam joxaguñ la rendez-vous waaye donte passé goo rek maanaam dafa goo permis bi passé goo rek ñaanal la wéyegul te ba bis bi nga xam ne nii ci nga war a dem bis boobu danaa la laaj foo toll te boo demee boo paree da nga ma oo téléphone na ma sëriñ bi alhamdulilah moo xam permis bi la moo xam nationalité la moo xam lu mu mën a doon waaye na doon wàllu këyit rek wa saabiquuna nag saabiquuna ulaayika al muqarrabuuna waaw. El Hadj Abdoulaye yaakaar naa suñu question bu mujj la ñuy tëjee yaakaar naa ni comme da ngay soog a jugee ci tukki macha allah ak coono bi waaye nga nangoon ñu leen mel El Hadj Abdoulaye dañuy ñëw rek ci cosaan bi ndax waxtu bi moo ñu dab damay ñëw ci hémorroïde prostate diabète bi ak néew kattan yi nga xamante ni cosaan yi nga xamante ni wax dëgg yàlla yaa ngi ciy def itam résultat yoo xamante ni ku leen xool itam wàll bi ngeen féete xam ni ku xam wàllum garab ngeen waaye itam ku xam wàllum cosaan ngeen. waaw loolu li ma ci waxoon rek laa ciy waxaat. bëri na nit ñoo xam ne ni garab yi ñuy jël suñ ko bayiwut problème mu rein dina leen sonal problème mu mititu bopp it dina leen sonal ñu yaakaar ne seen tension ba fekk garab yi ñuy naan la ndax am na garab yoo xam ne ni nit warut di ko saxal ci sa biir bi di ko naan nebedaay ku nekk xam na ne dafay rees man nebedaay ak geneen garab gu ñu wax mbépp gu ñu wax béet ci lay faj lii nga xam ne nii mooy jabet te billaahi lazi laa ilaha illa huwa ñi nga xam ne nii maa ngi leen koy jox ñu yore jabet semaine laa la may semaine kese xoolal fi sa jabet bi toll ma jox la sunguf bi nga di ko jëfandikoo dafay rees te du la def dara te wexut te nebedaay xam nga ne dañ koy mbuum dañ koy def lu nekk mooy saab-saab béer it ku nekk ci àll bi xam nga ko waaw dañ koy lekk ñaareel ba tegu ci semaine boobu soo ko xoolee nga di ko jëfandikoo su la fekkoon nga néew kattan ba mënoo jug fi nga toog da nga jug doxi sa soxla yi su la fekkoon sa sukar bi wàcc lool soo demee danañ la wax ne la réglé na te it nag da lay wéral te docteur yi dañuy wax ne ñu ne jabet kenn mënu koo wéral waaye li ma la wax nii garab yii ma la wax nii dafay wéral jabet ñaareel ba tegu ci hémorroïde tubaab yi liñ ci xam mooy opéré waaye nit mooy moo prostate sorewuñ rek nit mën naa naan lu ko seeyal ci biir ba sa ndigg li doon tàng ngay seere ak tuur ndox mi nga doon def yooyu yëpp mu arrêté ko su fekkee ne nag ci wàllu néew kattan la mënoo yore hémorroïde ba pare am kattan mënoo yore prostate ba pare am kattan ndoxu site it mënut a nekk ci yow it nga am kattan
te yow mi ko yori it tey jigéen it mënoo koo yori it di am doom waaye nag wax naa la na la nit danay ñëw fii yore problème mu néew kattan benn du ma ko utale ren du ma ko utale xas damay bind xooj ko ci bitéelu 1 litre na ko jëlal mu jël mel na meloon am na nag ren waaye dafa am koo xam ne nii kooku moo jaral utal ay ren waaye am na koo xam ne nii saafara kese lay jël mag ñi bu njëkk da ngay gis nit koo xam ne nii dafay dund ba am juróom-ñett fukki at di am doom léegi ñi lay wax ne la dama néew kattan borom ñaar fukki at yi la ak juróom te mën naa ñàkk waaye nag koo xam ne nii xamoo fan la doo daj waaw kur xamul fan la doo daj ko na ngay làmb nag boo làmb nag mënoo xa daj waaye nag ñëpp a yem bu ñëpp yenoon dana xam ñoo xam ne dañ gedd seen cër ñëpp yemuñ ñëpp yemuñ de wallaahi ñëpp yemuñ bu fekkoon ne ñëpp a yem dana xam ñoo xam ne danañ gedd seen cër yi ndax bëgg ñoo xem ak diw voilà. El Hadj Abdoulaye waxtu bi dab nañu tabarkàlla xam naa ni coono bi tam dañ lay sant rek muy coonoy bànneex lan ngay tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy jamono bi yàqu na yàqante bi bëri na waaye wallaahi képp koo xam ne ni da ngaa bëgg ku la yàqu woo ma téléphone. yow bu waxuma la nga yàq kenn de bul jug pour yàq kenn waaye fexeel ba ku la yàqu ku bëgg yàq sa njaboot yàqu loolu fi lañ toll ci jamono boobu lañ toll képp ku la nar a yàq moo xam yàqi wax la moo xam yàqi jëf la waaye ku la nar a yàq rek yàqu ku nar a yàq sa njaboot yàqu kooku yàqoo ko moo yàq boppam ndax yéene néeg la borom a cay fanaan moo la yéene yàqu far yàqu te it nañuy seet mbir yi de nit ñi nañuy def listixaar di génnee ay sarax di ñaanlu ci jamono jii ci lañ toll ñu ngi ñaan ci réew mi yal na yàlla def fi jàmm yàlla def fi sutura yàlla yokk xéewal gi yal nañu yàlla jangal suñu nawet yal na yàlla jangal ñu suñu nawet bi nag am na damm-damm waaye yal na ko yàlla jàng nawet bi am na damm-damm yal na ko yàlla jàng dégguma nag benn politicien wax ci waaye gerte yi ma gis ci àll bi nii nawet bi am na damm-damm nawet bi am na damm-damm yéen politiciens yi mën a wax yéen benn ngeen soxla réew mi wala ngeen nekk ci biir réew mi ndax nawet bi am na damm-damm plateau yi wax leen ci nawet bi am na damm-damm dem leen ci àll bi ngeen wëri gerte yi waaw salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah mënta ñàkk mbokku téléspectateurs yi ni mu ko waxee tam di sëriñu daara waaye tamit yor daaray alquran waaye tamit di ki nga xamante tam nekk ki nga xamante tamit di baykat kon mënul ñàkk buy tëj moom faw mu wax ci di waxaaleel baykat yëpp tabarkàlla El Hadj Abdoulaye Thiam di borom xam-xam macha allah di ko santaat bu baax rek di ngeen allahu bur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfiq tey si rek nag yaa defal ko saxat daare ni ki barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi waaye itam saa borom bi itam di ko ci defal ndam macha allah di borom xam-xam di leen fàttali numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 77 077 15 64 numéro boobu itam ni ma ko waxee am na whatsapp type ku ko woo boo ko jotul itam boo ko bàyyilee whatsapp rek incha allah daan la mën a tontu mbokk yi seen jotaay kàggu mag ñi la woon ngeen ci doon ànd ak ci micro bi seen mbokku taalibi Mouhamadou Lamine Muntaxa yàlla mi borom jàmm tamit te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doo leen ñu defal jàmm di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti